Bete bande annonce épisode 47 salaamaaleykum Amadou Sow est-ce que lim def c'est normal yaa ngi def erreur ba pare bëgg ko doggali naka ngay jàkkaarloo ak Bigué pour Bigué war a dem waxtaan ak sa jabar loolu day yokk ci xar mi xaraw nga xam ne nag moom moo nekk alkaali moom solution loonu udde waaye dalu ci de ndax jéena ba taal xamal na ko carrément li nga def nii bu doon man lañ ko def ay koron naa dëpp kër gi moom moo ko rumba kii di Papa Seck nag ñu ngi koy wër gauche ak droite di ko ñaan pour mu bës bal bi pour père mën a takk ki nga xam ne moom moo nekk yaayam mais ëmb maam code bii nag jaaxal nañ ñëpp parce que maam code mi dafa mel ni gars yi ñu ne père Ndiaga ëmb lu ko de kan moo war a ëmbal maam code mais balaa loolu ñu ngi lay wax dal la jàmm ci 3S TV fi mooy daray xam ci wàllu série sénégalaise yi ci 3S TV dañuy décortiquer di jàngat ci série gën Sénégal ak pas-pas rek dëgg-dëgg épisode bu nekk dañ koy dagat ba mu set jàngat ci séné bu yaata li ñu bëgg a wax te génn wuñ ko série next ak prédiction fi dañuy wax ci ébondiction li ñu yaakaar na mooy jëf da nga bëgg ci télé bi wala ci YouTube da nga bëgg jàngat bu leer ni acteur yi te neex abonnel ci 3S TV te nga activer cloche bi ngir ràcc dara et fii duñu seetaan rek dañu xam ne ñu seetaan det soxla nañu seen support mais ñu ay cœur wayal ci commentaire yi su ngeen bëggee li ñuy def ñu dem publicité te ñëwaat. Sëriñ Xaadim Seck ku yàlla may la ci wàllu xam-xamu lasaraal dafa jàng ba pare donn ko ci waajuram ba tax na yow mi bëgg li si xaar maanaam ñi fanaanoo la wala ñi seetal la seet jooni jooni waaw kay jooni jooni laa wax de maanaam da ngay woote bala ngay coupé seetal la ak seet boo bëgg nag moo xam sa avenir nga bëgg a seet wala dafa am koy bëgganteet nga bëgg a seet seen diggante wala dafa am lu la réer nga bëgg a seet fu mu nekk wala yeneen ak yeneen yoo xam ne bëgg nga ko seet jokkoo ak Sëriñ Xaadim Seck ci numéro bii ji feeñ ci écran yow mi am jëkkër wala nga am jabar sa jëkkër wala sa jabar wan la gannaaw yow mi am koy bëgganteel tamit nga bëgg a ñàkk seen diggante ba nga xam ne yàq du ci mën dara demal nga seeti ki nga xam ne moo nekk Sëriñ Xaadim Seck wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii bu la neexee sax bul déplacé wu toogal fi nga toog woo ko wax ko sa soxla mu daal di la ko fajal si saa si ku ne xam na ne examen yi ñëw na ba noppi da nga bëgg am ay notes yu baax maanaam nga am ay résultats yoo xam ne yu baax lay doon yaa xam ban classe ngay def nga bëgg am résultat nga bëgg a bokk ci première yi nag laa la wax de ci 10 premières yi seetal ki nga xam ne moom moo nekk Sëriñ Xaadim wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii di 77 913 85 63 Sëriñ Xaadim Seck daal di la saafara loolu yow mi nga xam ne da nga bëgg lijjanti kayit mu tëla damal nga jokkoo ak ki nga xam ne moo nekk Sëriñ Xaadim bi ci gën a yéeme nag yow mi nga xam ne da ngaa yor Sëriñ Xaadim Seck ne da koy faj définitivement boo ñëwee mu faj ko ci diir bu gàtt kon Sëriñ Xaadim Seck daal foo nekkoon man jaaxal na ma Sëriñ Xaadim Seck daal vite fait bien fait gën a gaaw gën a wóor jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi ñu ngi seen épisode 47 bande annonce bi Amadou Sow gannaaw bi nga xam ne waxtaan na ak Amina wala Amina woote na ko ba mu ñëw ci këram Amina woote réunion daal di ko ñaan baat ci kanam ñëpp daal di ko xamal carrément que ni nekkatut man nekkatut yow gannaaw bi nga xam ne da nga maa trompé da nga dem ci àll bi nga fii nga daan ñëw fii ngay taxaw fii nga may wax lu ne nga ñuy jaay star nga ñuy jaay ku jub nga ñuy jaay yow mi noobul nga ndegetoone yooyu noonu yëpp yaa ngi ci suuf daf li nga xam ne surun noonu la kii di maxu nag moom déception bi mu am ci ëmbal gi nga xam ne Amadou Sow ëmbal na ko ki nga xam ne moom moo nekk Bigué moom déception bu rëy la am mais Amadou Sow terewut moom mu ngi wut solution ba léegi ci ki nga xam ne moom moo nekk Amina ndax dem na ci Gansiré pour waxtaan ak moom pour Gansiré mën a dem waxtaan ak jabaram pour mu daal di ñëwaat ci ay loxoom Amadou Sow nag ku ne xam na ne moom mi ku bëgg Amina la digganteem ak Amina ku ne xam na ne moom daf na lu ne pour mën a jot ci Amina mais loolu doyut ko mu demaat ci ki nga xam ne moom moo nekk Bigué lii moom yaakaar naa ne jaaxle rek moom moo ko ci dugal Amadou Sow est-ce que war nga mën a dem ci Bigué di ko ñaan pour mu dem waxtaan ak sa jabar waa Bigué mi bu jàkkaarloo Amina lan la ko war a wax lan ban kàddu la war a mën a wax rek ki nga xam ne moom moo nekk Amina damay ragal sax Amina boobaa mu ray ko ndax yow ki nga xam ne moom moo tax kii di ñaan baat yow nooy demee ci kooku da nga ëmbal ko ba pare ne ko mu dem waxtaan ak sa jabar kooku est-ce que mën na taxaw pour mu wax sa jabar kii ko suwa loolu nag bu amee Amina dina daal di def loo xam ne rëcc day fekk jëf wees bu boobaa mais Amina nag est-ce que décision bi mu jël nii décision bu gën la est-ce que wartoon toog waxtaan ak Amadou Sow expliquer ko lii mu leer ci boppam ndax Amadou Sow kat moom décidé woon na toog ak ñoom waxtaan ak ñoom xamal leen carrément que ne lii erreur kese la mais erreur bi est-ce que erreur buñ reconnaître la ndax ëmbal nga xam ne ëmbal na ko Bigué gaa yëpp lu ñuy jàpp moom mooy que ni moom yàgg na mooy jabaram alors que Amadou Sow lii première fois rek moom la am te erreur la boo xam ne regret na ko bu démb doon tey xalaatut benn yoon pour defaat ko kon Amina war na mën a toogaat waxtaan ak nga xam ne moom moo nekk Amadou Sow
alkaali mi nga xam ne amul solution nag moom gannaaw bi nga xam ne moom it daf na lu rëy ndax gannaaw bi ko Amadou Sow waxee mbir mi ba moom mbir mi mu énervé ko tiital ko ba mu ñëw toog jàkkaarloo ak jabaram ji di Nogay daal di wax ju rëy ci kanamam moom mii di alkaali ba looloo waral Nogay buub ay bagaasam dem xamal ko carrément que ni dama wooy ki nga xam ne moo nekk biige mu ñëw sëyal ba looloo waral Nogay jël ay bagaasam dem kër papaam moom mii di alkaali nag gannaaw bi mu giifee toog na ak papaam daal di waxtaan ak moom papaam xamal ko carrément que ni yow yaa nekku ci dëgg yow yaa tooñ da nga jàpp ne Nogay moo la tooñ waaye yow yaa tooñ parce que li nga def nii imaginal Nogay toogoon ak yow di waxtaan ak yow naan la sama ex bi maanaam far bi ma amoon bala may am jëkkër nii la menoon nii laa ko daan def nii laa def ak moom alkaali nag na ko loolu bu Nogay soñut ko comme Nogay soñu ko nag yow waroo ko sañ est-ce que alkaali tamit lim def noonu war na ko def waru ko def benn yoon ba looloo tax mu toog ak Dieynaba Tall di rakam daal di ko waxtaan ak moom Dieynaba Tall xamal ko carrément que ni li nga def Nogay nii bu doon man lañ ko def dinaa dëbb kër gi ba mu moo ko rumbax bala may génn bu leen fàtte que ni moom mii di Dieynaba Tall li mel nii moo ko jëlee ci sëyam ak Ibrahima ndax daraan toog ak Ibrahima di wax ki nga xam ne moom moo nekk yaay xësa nii la daan def nii la menoon nii rek la ma daan defal yéen ñaar da ngeen a niroon përëti përëta ba looloo waral moom mii nii mu bokk na ci li war a tax mu buub ay bagaasam daal di ñibbisi ci kër gi kon tey bu gisee lii nii ki nga xam ne moom moo nekk frère am di ko def moom du ko ci encouragé benn yoon Papa Seck nag indi na problème bu rëy ci diggante Père Fodé ak nga xam ne moo nekk Daaru Mbaay ndax gannaaw bi nga xam ne paa bi nag luy coolu moom mooy cooli ndax Papa Seck moom nangoon na lépp daanaka moom amutoon problème ci yaayam am jëkkër wala ci yaayam amaat jëkkër amutoon problème mais gannaaw bi nga xam ne ñëw na daje ak paa bi ci kër gi paa bi daal di ko attaqué di ko xas minimise ko baat bu ne mu yàq ko xamal ko carrément que ni li ngay def nii dama bëgg mu dakk dama bëgg nga def yëfu nit waaw parce que sa papa li ngay def nii moom bu fi nekkoon doo ko def te neexut ko benn yoon moom père bi nag est-ce que jàpp leen ne dafa wax lu ëpp ba looloo war a tax Papa Seck mbir mi poussé ko que ni moom mu dem ba nga xam ne moom perewut sax pour accepter paa bi ndax lépp lum décidé woon moom da ko daal di teg ci suuf gannaaw bi nga xam ne paa bi taxaw na ak moom daal di ko attaqué xas ko wax ko ay baat yu nga xam ne moom bëggut ko dégg looloo waral Papa Seck mu toog jàkkaarloo ak yaayam xamal ko carrément que ni takk gi nag moorut sax far amati waaw maanaam kii daal mayuñ ko jabar tey mayuñ ko jabar suba bu ñëwee di ñaan si tamit kenn du ko fi may jabar man Papa Seck décidé naa ba gannaaw bi Papa Seck décidé nag ñi nga xam ne ñoo nekk famille bi ñi ngi toog di waxtaan ak moom Ami Mbaye ci wet gi Basine ci wet gi ñi ngi toog di ko baab di waxtaan ak moom pour mu delloo si xelam pour paa bi mën a ñëw jël ki nga xam ne moom moo nekk maire bi daal di ko takk soxna moom mii di Papa Seck nag loolu gisul ko benn yoon parce que fi mu jàpp daal moom jàpp na ne foofu la ba jabaram bi sasa sax mu ngi taxaw di ko wax ay baat yoo xam ne sasa nag li nga wax ëpp na de lu tax ñun góor ñi nga wax te pourtant lii nag yàgg nañ ko gis mais à souvent ci jigéen nañ ko daan gis maanaam xale doom bu jigéen nañ laan gis muy fireen ndeyam xale bu góor moom du daan am problème mais bii nag moom Papa Seck moom moo am problème mooy xale bu góor bi li waral problème bi lenn kese la moom mooy paa bi jukko bi nga xam ne wan na ko bu dee d'accord nga ci Papa Seck décision bi mu jël nii bindal ma ko ci commentaire yi ëmb Maam Koddu nekk na loo xam ne jaaxal na ñu bëri Maam Koddu nag gannaaw bi nga xam ne annoncé na Père Ndiaga wax ko carrément que ni gis nga sama relation bi yëpp li ko waral moom mooy dama wan lor maanaam dama ëmb léegi nag problème bi du loolu kese problème bi mooy Maam Koddu mi kan moo ko ëmbal est-ce que Père Ndiaga la est-ce que Père Ndiaga moo ko ëmbal wala dafa ëmbee ci àll bi wala keneen moo ko ëmbal ndax Père Ndiaga mii kat gëj na am doom waaw ba tax na Daba Caam la gëjee amee doom te mère Khoudia mi màgget goo xam ne doom war na ko mën a jafe wala boog doom war na ko mën a të mais c'est normal que ni kuy sëy ku ne nekk xale bu ndaw war nga mën a ëmb war nga mën a am doom mais dafa mel ni Père Ndiaga annonce bi nga xam ne Maam Koddu annonce na ko xamal ko carrément que ni dama ëmb moom mii niin affaire bi jaaxal na ko parce que Père Ndiaga mi dafa mel ni moom dañ ko wax que ni moom mënatut am doom wala boog moom en tout cas daal mbir mi nu mu mën a demee daal Père Ndiaga moom affaire bi xaw na ko jaaxal lool ba looloo tax mu ñaan Maam Koddu xamal ko carrément que ni dama bëgg mbir mi bu mu siw bu mu jëm kaw bu ko kenn moom mii di mère Khoudia nag ku ne xam na ne moom mag la te dafa am expérience ba tax na bi mu xoolee ki nga xam
xam ne moom moo nekk Mame Codou xam ne carrément que ni Mame Codou mi lenn rek moo ko jàpp moom mooy dafa ëmb donte la Mame Codou jëm na ko léere naan ko dama giri ba yu kenn xamut waaye moom xam na ne Mame Codou mi dafa ëmb ba looloo tax mu ñëw ci Père Ndiaga Thiam daal di waxtaan ak moom xamal ko carrément que ni Mame Codou dafa ëmb Père Ndiaga daal di ko laaj ndax Mame Codou moom moomay fenal est-ce que dafa taxaw mu wax la carrément que ni dafa ëmb wala ëmbul mais Père Ndiaga nag mer xoja Mame Codou waxu ko dara waaye moom ci expérience am xam na ne Mame Codou mi dafa ëmb léegi nag question bi moom mooy Mame Codou Père Ndiaga moo ko ëmbal wala Ablaye moo ko ëmbal ndax Log Bomb bëriwoon na tànk lool ci gannaaw bi nga xam ne moom Mame Codou sancoon na fi nga xam ne moom moo nekk kër gi te daan na ñëw di wéetale ki nga xam ne moom moo nekk Mame Codou gaa yi daal ñi ngi tuumaan ne Mame Codou mi Log Bomb mooy papay doom li am ba des daal moom mooy Daba Thiam daal war na am rakk te rakkam ji daal ci Mame Codou mi ci la war a jógee lu mën a xew daal moom nañ jàpp ka ni Mame Codou daal ëmb na te Père Ndiaga moo ko ëmbal man moom loolu lay jàpp ba keroog may gis contraire bi waaw ndax Mame Codou mi kat mosuñoo gis mu génn dem fenn te Log Bomb tamit xanaa xalaatuta daf lii mbaa bu góor de Log Bomb de bu nekkee mu ëmbal Mame Codou mi bis bu ko Père Ndiaga téye de moom yërëm naa ko wax leen ma seen xalaat ci commentaire yi kan moo ëmbal Mame Codou mi Père Ndiaga la wala Log Bomb